koo nose muy ngalam muy or di jamaa boo xam ne danaa ca leeral wala dana leeral maami yonent bi ak ay mbiram ak juddom ba moo tax mu ne danaa fi way turi maamam max xawaariqihim ak muxjisaat yamu daan def booba yàllaaw turu maam yonent dana ko indi seeni xarbaax ak muxjisaat yamu daan def booba yëpp dana ko indi mu teg ca nag min faydi bahril manaawi yaa nadimuna xaraftu daan nasma fil mantur yàllaaw mu xamal la ne ci géeju ci mbàmmilaanu géeju manaawi yi la wayee way wii teg ca wal mawridu durri wal bar'i yi laa njëkk a way booleeg manaawi wal barsan ji yàlla kon ñeenti téere yooyu ñooy source sëriñ Moussa Ka ci xilaadatul marjaan bi ñu gën a miine al barsan ji te boo demee sax ca tarjuma jëm defal xilaadatul marjaan ma ngay wax naan waxtaara jamihul axbaara fil mansuumi wal abyaata min haadihi al kutubi al arbaxati min ar ru'asaa al mutaqaddimiina al arabiyyiina wa xarafahu min fuyuuri bahrihim wa mahaanihim wa madaihim ajamiyatan lil muridina saadiqiin sëñ Musaa Ka nee na tànn naa mboolem xibaar yi nga xam ne dañoo ñëw ci way wi ak bayit yi maa ngi ko tànne ci ñeenti téere yii nga xam ne ñu jiitu woon di ay njiit doonoon ay arab ci laa ko jëlee maa ngi tànqee ci seen mbàmmelaani géej ya ak seen maxnaaya ak seen tagg ya waaye nag ajama yi tam téere yi ma def ko muy ay olof lu tax nga def téere bi nag mu ne lil muridin saadiqiin dama ko defal murid yu dëggu ya kon ba tey sëñ Musaa Ka bi nga xamle lu tax mu defar téere bi mu ne fa amal kutubu nag fa hiyal mawridu dur samin nee na téere yi nag yi nga xam ne ca laa sukkandikoo def ca ba ci njëkk mooy al mawlidu dur kooku mooy al mawlidu duru samin wal mawlidul bar'i wal mawlidul manawi wal mawlidul bartanji ñeenti téere yi mooy téere yi nga xamee ne ci la sëñ Musaa Ka defaree xilaadatul marjaan bi waaye dem na nag ba ñeenti téere yi lañ doon wax jeex nag te teewul nag sëñ Musaa Ka ñëw ñambaasal ñu yokkal ñu leneen ci biir téere bi te loola buñ ci accès dana gën a leer bu dee al mawlidul manawi moom itam téere bu am solo la ci wàllu siira sëñ Musaa Ka bokk na ci ay sursam mawlidul manawi ñu gën koo xam ci bi taatirati sarifati nga xam ne Abdullahi ibnu Muhammad al Manawi moo ko taalif moo tàmbale ci alhamdulillahi alladi anaara alwujuda bi talaati xayri albariyati sallallahu alayhi wa sallam sayyidina muhammadin alayhi salatu wasalaam xamrul hidayati wa kawkabil xinaayati rabbaniya téere bu neex la boobu la njëkk a jël nga xam ne almanawi mawlidin ba ñu gën ko xam ci at taxtiratu sarifa bokk na ci téere yu gàtt yi nga xam ne dañ koo taalif ci tudd xew-xew yi amoon ci gane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane addinaam ak la feeñ njëkk muy gane addina ak ginnaaw ba ak ya xaw ci ay kimtaan yu màgg ak ya mandarga ya xew yi teg tele màggu ci gane addina mawlid boobu almanawi yi ca loola lay wax téere boobu nag sëñ Musaa Ka wax na ne bokk na ci ay xursam moo tax mu ne min faydi bahril manawi yaa nadimuna xaraftu san nasma fil mansoori yàllaahu almanawi mooy Muhammad Abdurrauf ibnu taajil arifin ibnu aliyu ibnu zeynul abidin alhadadi
kooku mooy almanawi mi ngi gane àddina atum 952 hijriya génn àddina atum 1031 hijriya xaaxira fa la dund fa la faatoo bokkoon ci borom xam-xam yu màgg yi xam-xamu diine ak fànn yépp néewoon lekk lool bari woon lu mu doon fuglu kooku mooy almanawi taalif na ay taalif yu bare bari def na saraa ci taaya ibnul farid def na saraa ci saraful musahid li ibnu arabi ci gàttal daal boroom xam-xam la woon kon kooku moom la sëñ Musaa Ka wax ne bokkoon na ci ay sursam ba tey nee na bokkoon na ci ay sursam moom itam téere bu ñu wax wal mawlidu dur boo demee ca tarjuma jëm ci defar mu ne mooy al mawlidu duru samiin téere boobu nga xam ne mooy duru samiin ci mawlidi sayyidil anbiyaa wal mursalin am na ñu koy tuddee noonu am na ñu koy tuddee duru samiin fi mawlidi xayril awwalina wal axirina ñaar yooyu boo ci wax rek baax na téere la boo xam ne day dettali lu jëm ci xissa Haasim ak mbokkam Mutalib ibnu Abdu Manaaf mi nga xam ne mooy saaxibu rihlatal li ilaafi ak Haasim bi ñu ko mayee Salma ak bañ ci amee doom saybatul hamdi bi nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu tax ñu tuddee ko saybatul hamdi waa ak naka lañ tuddee saybatul hamdi bi abdul mutalib lan moo indi abdul mutalib bi ba agsi ci ganek yonent ganek àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere ba moo tàmbalee alhamdulillahi alladi anaara jamihil mawjudaati bi mawlidi xayril anaami wa abrasa samsa wujudihi fi rabihil awali saadi sumudi ma ngay wax ci biir moom borom téere boobu di leeral lu tax téere bii mu way ko bàgg ci naan wa baxdu fa yaqulu la ala abdul faqir al muxassiru al xaqir muhammad ibnu munayri samanoodi xadin saraxa sadri an urida xissata sayyidil mursalin wa rasuli rabbil alamin muhammad ibnu abdillahi an irruwaati saadiqin wal ulamaai almuhaqiqin fa sharaxtu fi dalika raajiyan min allahi al ixlaas wali udxila fi safahatihi yowma alxisaas wa sammaytuhu bi durussamiin fi mawlidi sayyidi al anbiyaai wal mursalin téere bi mat na 144 paas kon kooku moo way durus samiin te mooy muhammad ibnu hasan ibnu muhammad ibnu ahmad jamaluddin badruddin nga xam ne koo jóg saafi la ci ngirum saafi la nekkoon waaye ci tarixatul xalwatiya la nekkoon nga xam ne ci sama nóodi la juddoo mokkal alxuraan mokkal lenn ci mutuudi ñëw keer ci al-Azhar booba 20 fukki at la am kon téere boobu tamit sëñ Musaa Ka nee na ci ay sursam la bokk. kon mbokk yi xam naa fii la ñu yemale bindub tey bi incha allah bu subaa ñu àggale nag ci liñ doon wax ci bunt bi te mooy source yi nga xam ne moom la sëñ Musaa Ka wax ne ci la sukkandiku ba bind téeram bii di Xilaatul Marjaan te mooy ñeenti téere yooyu nga xam ne yëpp dafa jëm ci mawlidu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mawlidu manawi ak mawlidu duru samin ak mawlidul barhi ak mawlidul barsanji kon ñeenti téere yooyu ci la sukkandiku waaye dem na nag ba téere yooyu jeex mu xam ne mawlid yi fii la ñu yem nag mu njàmbaas fa nag yeneen bunt yu am solo yu jëm ci xar baax yonent bi ak ay jagleem ak tur waa ahlu badrin
ak indi ñaar téeméeri tur ak benn yi yonent bi am tëje ko nag al asmaullahi husna te yooyu yëpp nekkul ci ñeenti téere yi. kon ci buntu bu njëkk bi sëñ Moussa Ka bi nga xam ne lu tax mu woy téere bi ak it lu tax téere bi mu def ko olof mu wax ne mën na koo def ay yaaram waaye wax na li tax mu def ko ay wolof ba noppi nag wax téere bi lan la ci wax ba noppi wax ay sursam te muy lu am solo te loolu mooy tegtal ne ku amoon amaanatu ilmi la ku amoon honnêteté intellectuelle la. kon mbokk yi dañu yem fii ba suba incha allah ñu continuer ak yéen nag ci li des ci bunt bi ñëw ci buntub ñaareel bi wax leen ñaata bind la wax leen la muy wax leen tamit xereñ nga ca sëñ Moussa Ka def ndax day mel ne sëñ Moussa Ka li mu doon wax ne way yi mën na koo def yaaram da koo prouvé ndax buntub ñaareel bi su ma juumul lépp arab la ko def kon lam doon wax ne mën naa koo def mu yaaram prouvé na ko wane na ko ci buntub ñaareel bi. kon incha allah bu subaa ñu ñëw ci mottalib buntu bu njëkk ba ak ñaareelu bunt bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.